takal nit ki tumal ko yak diram ci aduna ba nopi te ko dole tej ko iske yenangi sor bammel iske yenangi sor bammel takal nit ki tej ko jay ko dole suñu rew ak yeneeni rew dayamul yaw dayamul yaw fi ku jiti fogg ni ay bur yaay bu miyaw yaay bu miyaw sitat leen si doxalin waaduna jarul yenn ye sitat leen si doxalinu jamono jarul yenn ye iska yaa ngi sóor sa tëraayu bammeel waay iska yaa ngi sóor sa tëraayu bammeel takal nit ki tuumaal ko jaay ko tëli tëj ko xanaa gisuloo borom mbaarmeeg suuf se billaahi mu ngi ni jàkk di la xool bàyyi leen jenn jëf ju ñaaw njiigi di jëf waaw bëgg góor wala ci tëréew jarul yenn jëf yi waaw lii de sama kàddu la ndax awma xeer wu may sànni billaahi wax leen yéen wax leen abdulli day wax waaw su gisu lu dul dëgg tekke loxoom ni du dëgg te du dëgg bàyyi leen sosol nit ñeeg takal nit ki waxal ko lu ñaaw jël ko yóbbu jéem fitnaal ko tëj ko mbër buy dem ca làng ga nag day ñi me géew ba day ñi me géew ba bu mu faagaagal waa géew ba waa géew ba ku nekk amal say supporter ñëpp di supporter ku jekku sa morom daan ci bonne solution waaye du combat bu ñu joxe police yaak kumanaay ñëpp jiite tëpp sa ginnaaw nga foog di yaaray ngay ndéega saa waay te du mën a am te yeewu du am du am ndax bur bi yàlla moom moom nafsu bakkante moo koy jël suuraali leen ni bammeel am na àdduna du kër yàgg naa ko wax suñu passage rek la dañu fee jaar dañu fee jaar am na ñoom Ousmane Tanor jeeg ñoom Djiboka du ñëpp dem nañ te ci nguur la ñu nekkoon sengoor ma ñu woon seng sa kaw sax te jiite woonum réew dem na soppi leen seeni doxalin te suuraale bammeel bàyyi yenn jëfi ñaaw yi jarul dara live nga ma waroon a jël Facebook ma jotali sama kàddu ci sama naqar ñépp dégg ko waa xalima siiwal ma bilaay sooy bind ci nit lu ñaaw.